da ngeen jëf mbokk internet yi Naar Fall mu ngi leen nuyu di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen mbokk ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu faatu yàlla yërëm leen xaareen aljana ñu tawat yàlla na yàlla fëgg seen bopp bañ tugg ak jàmm ñi nga xamante ne mbokk ñoom la caabi féete ginnaaw yàlla na leen fa suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir mbokk nee na leen ñu leen koy defalee comme ni leen ko daan defalee saa su ne nee na leen fépp champion nekk dañ fay dugg jëli ko waxtaan ak moom waaye mbokk yi balaa ñuy commencé damay nuyu sama téer Aliou Dia création moo jaar fii ci ñaw bi ma koy nuyu bu baax di ko siyaar mbokk yi di wax ni ku bëgg ci ñaw yi da ngay dem fële ca ñetti mbaar ca Aliou Dia création mu defal yu mel nii waaye mbokk yi tey ki ñu dalal yaakaar naa kenn dootu ko laajte ndax marqué na empreinte am ci làmb def ci làmb loo xamante ni làmb reconnaître na ko moom lañ dalal tey fas yéene waxtaan ak moom Mathia bu Waalo ginnaaw bañ nuyoo ñu jox ko mu nuyoo ñu dugg moom ci waxtaan bi Mathia siyaar naa la. Naar maa lay fay di la ziar di la bëggee ginnaaw ma sante yàlla julli si yeneen bi sant samay waajur bu jigéen muy sama ñaari waajur bu jigéen muy neene ak sama waajur di ñaanal suma papa fu mu tëdd yàlla na suuf woyof si kawam ak bépp papa bi nga xam ne yaa ngi si suuf yàlla na la yàlla yërëm taxaaral àjjana di ñaanal suñu imam bu génn àdduna démb muy imam Ngiraan di ko ñaanal yàlla na suuf woyof si kawam Seydina Mohamed teeru ko mu nekkoon imam bu ñuy jiite nekkoon suma xarit bëgg ma mu nekk koo xamante ne dem na mais ku ñuy manqué lay doon nekk roykaay si ñun nekk nit ku dal waaye yàlla yóbbu ko mais dañuy ñaan yàlla fa mu tëdd gënal ko fi mu jóge suuf woyof si kawam ay saraxam yàgg ci njabootam di ko jaale ñëpp waaw waa famille ngiraan gi ñëpp waaw xëy na li nga bokk sax doo si jaale mais waaw yàlla yaa dafa jàmm ñëpp incha allah ñu koy ñaanal ñu nit imam Ngiraan yàlla yërëm ko comme ni ko Mathia waxee xaare ko aljana yi gën a kawe mu récc li mu doon def li nga xamante ni mooy ci àdduna bi yàlla defal ko yërmande ak njéggal yaakaar naa Mathia buñ daan waxtaan ak moom dañ ko daan fekk géejawaay mais tey fii ñu toog ak moom du géejawaay ñu ko fekk Malika ci xew ki nga xamante ni mooy sëñ Mor ku ko xam ko ci làmb ji diggante Mathia ak sëñ Mor lan la. waaw sëñ Mor dafa nekk suñu kilifa nekk suñu waay nekk suñu xarit nekk suma sëriñ kon kooku lu ñu boole dafa bari. bés bi du bésu sëñ Mor parce que suñu bés la. parce que li nga bokk ak liñ la boole ak liñ la yëgal duñ benn. lii dafa nekk loo xamante ne dañ cee bokk waaw à passage. Idi ku ne xam na ko. Idi la bokk métier bi. Idi bu wasaare. léegi laa jot nouvelle yaayam dafa gaañu. Idi maa ngi koy siggil ndigaale di ko wax ne yaay ak doom. ku ne xam ne fu mu toll yaay fu mu toll si xolu doom. metti na trop. mais bu yàlla soxlaa. ku soxla da ngay ñàkk. waaw te gën a bees lay am rek waaye gën a metti la amul. dina ko mu yokku muñ. waaw di ñaanal yaay gi yàlla xare ko àjjana ci àjjana yu kawe ya te xam ne ñu ngi koy soog a yëg su ma paree naa ko woo dinaa fa dem. incha allahu rabbi. incha allah ñu koy jaale au passage Idi di suñu confrère ñu bokk métier bi mu nekk Wassare TV dafa def liggéey bu am solo ñu koy jaale yaayam jooju di ko ñaanal foofu mu jëm gënal ko fii mu jóge di ñaanal njaboot gi mu fi baax yàlla teg ci loxo di wax suñu confrère boobu rek Idi suñu borom yàlla na ko yàlla may xolum muñ ndax ñàkk na lu fort muy waajur bu jigéen yaakaar naa ni ku ko ñàkk rek dina am lu mu def ci yow mais ñu koy ñaanal yàlla defal ko xolu muñ ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa digganteeg sëñ Mor. waaw comme noonu. suñu kilifa la. suñu lépp la ma am si mbégte. ñëw fekk fi comme li ma naan lu ko tubaab di waxee union for la force. maanaam mbooloo mooy doole. ba ma ñëwee gis fi Saa Touba. gis fi ñoom Bambo la solution. gis fi ñoom Elaz gis fi ñoom borom Daaru. gis fi li ma fi gis xam nga ma xam ne ndeysaan àdduna làmb ji ndeysaan ñëpp a bokk nday ñoo bokk bàyyi gis fi ñoom jamaïcain ñoom jili wasaare ñoom pël sama yaay ñoom xam nga ñoom jaara xam nga ak lu làmb ñëpp ñoom ma xam yéen ñëpp xam nga ak lu gis fi làmb daal moo lay wan ne làmb ñëpp bokk nday ñëpp bokk bàyyi waaw bis bu jotee jot na mais bu jeexee ku xewle yaakaar naa ñi ngay gisaat ci làmb rek ñoom ngay gisaat lii dafa rafet waaw lii dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax parce que nit ki si li ngay yëngu nga ciy am ma ciy am kii di ci am yaakaar naa ni jàmm rek a fa war a am te jàmm jooju nit ñaa ngi koy doxee waaw ñu ngi siy sant bu baax a baax di am kontante bu wér a wér ci lii macha allah Mathia yaakaar naa saison bi tëj na keroog la 27 diggante Youssou Ndour ak Mor Kang Kang Mathia nan la gisee saison bii ñu génn 2022 2023. waaw alhamdulilah rafet neex macha allah waaw di ñaan yàlla xam nga
muy gën di neex rek parce que si métier boo xamante ne ndaw yi si bëgg yi si yaakaar bari na plus de ay centaine de ndaw si lañ yaakaar pour tedd dañuy am ñoo xamante ne tey ñooñu koy couvertural pour ndaw yooyu mun see tedd parce que ndaw yooyu buñ si teddul suba mun nañ nekk leneen mun nañ defi leneen te tey yaakaar naa ne làmb tax violence wàññeeku ci réew mi parce que li may wax man xam naa ko. dëgg la. bu du woon ak làmb wala ñu dof doflu ba làmb dee wallahi zim réew mi dina mel neneen parce que ay ndaw yu bëri doon jàmbaar ñoo tax ñu ne buñ naree agressé di dem dóorante ji moo leen ko gënal parce que jàmbaar mooy def loolu ne su ma naree dem jëli alalu jàmbur ma dem dóorante ji ngir am moo ma gënal ma dem di nangu ji alalu jàmbur kon làmba tax loolu am kon loolu su amee ndaw ñi di dagg seen yi lépp dem di concentré wu ci loolu kon na gouvernement jàppale waat làmb entreprise yu nekk Sénégal jàppale waat làmb nit ñi di cof di dugal ci làmb te xam ne ay jeunes yu amul fu ñu nekk ay jeunes yu amul métier ay jeunes yu liggéeyul plusieurs ñoo ci bëri concentré wu ci làmb ku bëgg a dimbali da ngay xool si jeunes yooyu pour nga dimbali leen. état daal war na bàyyi xel làmb tegaat ko loxo bu baax ndax làmb am na solo ci bu baax bu baax a baax bu baax a baax. macha allah te su ma la doon laaj saison bii ñu génn lan moo ci gën a marqué Mathia lan la may wax. ah saison bii ñu génn li ma ci marqué bari na. bis yi si jot a am macha allah. bis yi si am kontaan lu nañ si rafetlu nañ si lu si mel ni jàmbaar production di si nuyu à passage Mansour. jiital Mansour xam nga ñoom Papa Sow xam nga Ibulaay ñu nekk ay nit ñu baax. comprendre nga. bis bi ñëw réussir barki démb gis nga bisu Ibulaay bi. gis nga réussir moom it xam nga. yàlla def si jàmm stade bi taaru loolooy tax nit ñi bëgg làmb. dëgg la loolooy tax amateurs yi ñëw loolooy tax làmb ñëw. làmb gis nga boo koy tëgg da ngay nangoo fay. soo nangewee fay nangoo jaay sa bis. bis boobu bu ñëwee. képp ku bëggul woon làmb sax da ngay bëgg làmb. mais mënoo tëgg làmb. fay mbër bi 200000 grand combat bi nga fay leen 800000 amoo promotion ñoo arène nationale ay 100 personnes nekk fa loolu day rey làmb. day rey làmb nañ waxante dëgg. mais làmb tey ñi ko mën nañ ko tëgg. ñu ko mënul xaar ba mun ko. mais làmb tey dafa laaj publicité. dafa laaj tey nga jaay sa bis jaay sa journée. ñëpp bàyyi xel si journée bi bis ñëw stade bi taaru. loolooy tax amateurs yi kontaan loolooy tax nit ñi dimanche damay dem stade. damay def nii loolu dafa am solo ci làmb. mais loolu foog ñu bàyyi si xel. promoteurs yi def nu gars yi di def jox mbër yi seen àq. parce que tey mënoo am yaay am papa am ay xarit. am ay xam nga ñu lay yaakaar ci yow. ngay bëre plus de 10 combats. mënoo fayee ko 2 millions. dafa métti làmb dafa métti sport Sénégal. ngay bëre 10 combats mënoo fayee ko 2 millions. kon loolu tey amoo si succès bi rek ngay am. foo romb ñu yuuxu la. foo romb ñu wax la. mujj bi nit ñi dañ lay mere sax parce que dañ lay fekk taxaw may ma junni boo yor mbër mi dafa nay mbër mi dafa demeewul noonu. fekk dañoo xamul. mais loolu promoteurs yi. ak gars yi ñooy jàppale mbër yi. maanaam nit ki looy def bëgg nga see tedd. maanaam tedd mooy tey mbër mii nii tey lii muy liggéey nii naa ko siy defal ma siy gis sam bopp ma siy gis boppam. comprendre nga yaayam di am courage pour bàyyi ko. xam nga ay kilifaam di am courage pour bàyyi ko. bu weer jotee sax mu mën a jënd ñaari saako ceeb diwlin lépp yóbbu këram. yaayam xam ne kii lu muy xëy di entraîné fajar lu muy xëy di tëdd ci kër gi di nelaw am na njëriñ. mais mbër day jël avance du mën a dugal saako ceeb këram. parce que bu jëlee avance sax mi ngi xalaat sëriñ bu mu ko jox. boo joxee ñaari sëriñ ñetti sëriñ xaalis bi jeex sa waa kër nag. mais gars yi foog ñuy xool tamit mbër yi seen avancement quoi di xool tamit seen avenir di xool prix yi ñuy fayaat xale yi xam nga ñu jàppale leen ñu jàppalante daal ñun ñëpp ñu jàppalante ku nekk gis sa bopp daal macha allah yaakaar naa saison bi génn Mathia ñaata combat la def benn diggante mag Mbagnick wala benn combat boobu la def ci saison bi saison bi tëj yaakaar naa Mathia mu ngi ak avance fi mu ne nii avance Alburax mu war a jëm le 12 novembre incha allah digganteem ak Jacob Baldé pourquoi choix bi nekk Jacob. non foofu moom du ma fa sori parce que xam nga moo du ma sori loolu après dañoo ñëw ñu yaatal si parce que comme que tey dañoo ñëw si tudd sëñ Mor te ngénte moo ñu fi indi programme wu ñu woon wax ci ay làmb kon tey loolu da ngay ñëw maak yow am na luñ programmé dinañ koy yaatal ñu waxtaan sama diggante man. doon ñamal say fan si tuuti ci combat bi nga. sama après ñoom dañuy comprendre et puis làmb ji nekkaguñ si communiqué si. dañoo nekk si xam nga. waaw code daal. waaw léegi nag yow loolu dañuy ñëw après ñu toog ñu yaatal si lu yaatu ñu waxtaan ci si làmb ji
mais tey moom ku xewle moom du yoon sax ñu ngi toog di waxu làmb quoi. mais xewu safar day bëri corne ku xam sëñ Mor xam ko ci làmb tam ñu ñëw fekk fi axlu làmb il faut ñu waxtaanee làmb. waaw léegi loolu mënut a ñàkk. moo tax ma dugal la fi ma la dugal ci làmb. moo tax ba ma waxee ma waxtaan ak yow ci làmb waxtaan nañ ci làmb lu yaatu. mooy lu ñu jot a génn nii. mais comme si que ni lii ñuy waxtaan du làmb si diggante adversaire la. muy man ak Jacob Baldé. loolu dama la koo ñaan nga def ci code. après dañuy yaatal man ak yow. yéen ñaar kan moo ci bëgg combat bi. non loolu après la moom xam na man xam naa ku ci bëgg combat loolu après la. loolu maanaam du débat bëgg na ko wala bëgguma ko en tout cas taxaw na le 12 novembre la. incha allah rabbi. incha allah. jaajëf instant boo amoon benn message booy lancé pour sénégalais ak Zénith. message bi may lancé mooy journaliste yi laa koy lancé. muy yéen muy keneen ak keneen. man dama yaakaar ne nit booy téye micro di laaj. na la defar tax a jug. na la wax lu baax tax a jug. tey naar bu la leeree ne lii soo ko waxee macca bu ko waxee. su génnee mu def bomb kalaate ay nit jotee ci xuloo ci. non bu ko génnee saafaanal loolu. parce que gis naa ay journaliste di ko fi def. mais tey bul xaar macca wax fët rek nga profité génnee ko pour dëkk bi tot wala macca xuloo ay nitam te tey presse léegi moo am presse loolu moo am léegi. parce que tey waxu géejuwaay dara xewu fi coow am fi dara amu fi suñuy kilifa la ñuy doon suñuy mag la ñuy doon ba keroog àdduna du tukki. mënuñu leen dépasser mënuñoo am lu leen ëpp mënuñoo dem jaamu ju beneen magu jaamu duñ fi dem Pikine di jaamu kenn demuñu fi Parcelles jaamu kenn suñuy mag lañu am ñoom lañ gëm nañ ñu bàyyi ak ñoom wax yi ñuy wax détails yi ñuy wax yëpp du détail du débat bëñ ak làmmiñ na dëkk ci yenn saa yi bëñ day màtt làmmiñ ba mu dagg te doo ko tey te yaa yëg métit bi kon tey jotaay bu amee débat bu amee bu kenn jëli kii da ngay gis Mathiax diw jote nañ rek nga daw jëli kii suba nga jëli kii pour mu wax ci coow li pour coow li gën a aggravé pour coow li gën a ngande pour nit ñi gën a compliquer affaire bi mais loolu yëfu naa fekk la mais te yàlla sib na naa fekk tey coow li xew géejawaay nii yëpp lan moo ko indi presse jël kii yow leer na leen Mathiax boo ko jëlee li muy wax day toj dëkk bu ko jël. mais tam est-ce que mbër yi tam waruñu am maîtrise ci seen bopp ba nit bu leen bëggee dugal ci dara ñoom it ñu xam lii. déedéet maîtrise mënul wees tey mbër yi koo leen ne kaay ma jël la yéen da ngeen koy jël parce que bëgg na toog am visibilité am loolu du ci mbër mi visibilité am la am boo leen ko woowee day ñëw day wax mais li ciy yàq ak lu ci dul yàq yéen xam ngeen ko yéen a koy root def ko ne lu ciy rafet ngeen teg ko parce que làmb gox ak gox maanaam léegi presse bi booleetuñu gox ak gox biir gox la ñuy boole biir gox maanaam gox bi ci boppam la ñuy boole mu jaxasoo gox bi sax lii xew keroog écurie Balla Gaye Fils de Balla Youssou Ndour kii gars yi naan Balla Gaye romb na Fils de Balla nuyu ko loolu est-ce que jar na génne loolu est-ce que jar na wax. mais ñoom tam dañoo wane woon ci xewu Lirou Diane ñu ñëw joxante loxo nuyoo. loolu maanaam loolu la nit warul topp bay xool na juboo nañ wala jubóowuñ loolu ñoom la maanaam ñoom la nit warul tatul topp di xoolaat foofu am na wala amul ba siy gisaat faay maanaam yow bu siy topp ba siy gisaat faay rek yaa ngi def yëfu naa fekk est-ce que yaa ngi dégg li ma lay wax. maa ngi lay dégg bu baax. maax yow juboo nañ. non kii bu mu ñu topp ba xam juboo nañ wala jubóowuñ bay xool maax yow lan mooy suñu faay. ñoom ñoo aggravé problème mu géejawaay yi parce que ñoo ko avisé ci presse bi def ko ci télé bi ñëpp di ko xool ku nekk naan géejawaay amul benn problème guy gi barki démb li mu wax dëgg la def na conférence de presse am toog wax boo muy def conférence de presse woowul kenn benn maam Baye Balla man xam naa dara Baye Balla mbuub la woo Baye Balla mbuub moo solo ay journaliste am indi leen barki démb ku nekk génn na di ko classe Fadam génn fii Bakary ku nekk di ko classe te li mu doon wax ci boppam la du carrière kenn ci boppam la nekk am na droit am mais tey ba mu këyee suba gi après kay daa génn fële kay génn kii rek di nga critiqué te waruñu koo critiqué ci nit ki ak lu ko métti di wax nañ waxante dëgg nañ bàyyi loolu. daal mooy Fadam def na erreur foofu warul baax erreur bu baax la def. erreur bu baax la def. lu mu def am na numéro guy gi am na numéro am su soxlaa guy gi na ko woo téléphone waxtaan ak guy gi wala mu taal otom dem këram wala mu taal moto wala mu jël taxi dem kër guy gi xam na kër guy gi la moo tax def ko. waaw looy tàggatoo waaw sant rek di tàgg di bëggee ñëpp di ziar ñëpp. waaw di sant ñëpp waaw naan Mathiax mu ngi leen di bëggee di leen woo si leen 12 novembre nag. le 12 jaajëf am na solo Momo yaakaar naa waxtaan bi am na solo suñu diggante ak Mathiax gis ngeen gars yi ni la leen koy defalee saa su ne ak seen chaîne mag bi di Bawal TV ak Lamb Diaspora Mathiax lan amoon tey doon waxtaan ak moom ñuy ñaanal ñëpp ci màggal gi nga xamante ne ci leen jëm incha allah mu war a am la carte fële ci àdduna bi yëpp ñuy ñaanal ñëpp doolay poos yàlla ibbi xéwal yi ci barke yenente bi di leen jox dig daje beneen yoon incha allah.